yaa Seexna Cerno Ibrahima yaa wasaru Maam Cerno sukaramin bal sukaramati yaa Seexna Cerno Ibrahima yaa wasaru Maam Cerno sukaramin bal sukaramati yaa Seexna Cerno Ibrahima yaa wasaru Maam Cerno sukaramin bal sukaramati Seyxul Haqiqati bal Seyxul Sariati bal Seyxul Raqiyati hazal wilayati ya sayyidal qawmi lan anta jumhuru fil ilmi wal hilmi fi kulli saadati amakinul khursi fi madurikum zara la shakka fi zawa ya nal halamati wa anta ni'matuna fil hali wal dini wa anta nurul ilah bil khalqi bi dhati لما تنوروا قبل الورى جمعا صلاة من حاجة خير بالخلق بذاته لما تنوروا قبل الورى جمعا صلاة من حاجة خير للخلق بذاتي وأنت أقل بم فخادم تابا محمد المصطفى كنز الولايات وأنت أقل بم فخادم تابا المصطفى كنز الولايات أبكي على فينا يوم الفرار لمن لا يعتوي زاده يوم النهايات شيخ المربي وسيد sa taalibe sa doom sëriñ Aydara Mbàkke mu sëriñ Dam Fati mu maam Cerno Birahim ni mu koy defee at mu jot rek noonee la koy defee jëf ju mu fi indi it lenn mooy fasam gi gën a rëy muy nga yàgg fi loolu te wér ñu yàgg di la xoolee maam Cerno lenn rek mooy ak bëggam muy sag bëgg ndax gëm na ni sag bëgg lu dëppoo la ak bëggug maam Cerno sag bëgg rek muy bëggam fi nga xool foofu rek la xool sa yéene muy yéeneem nee na mi ngi ñaan nga yàgg fi loolu te wér gàtt yi ñu indi moo koy indi comme ni mu ko daan defee at mu jot rek bu tabaski dee jub si waaw waaye nee na daal yéene gi gën a rëy te muy ñaanam gi gën a rëy nga xam ne moom la ci gën a fas muy nga yàgg fi loolu te wér waaw nee na loolu mooy li mu gën a bëgg nga yàgg fi loolu te wér waaw xam naa kàddu yi du gudd loolee rek la ñu wax ne nañu ñëw bu ñu ñëw ñu ànd ak sëñ Xaas ak sëñ Xalil rakkam ak jëwriñam yi ak seex yeeg ñëpp rek
bu mu tuddee sëriñ Xaas tudd sëriñ Xalit rek daanaka tudd na ñëpp ñu ngi jéggal bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi yéen mbokki taalibe yi yëpp sëriñ Bassirou Anta Niang mi ngi leen di nuyu di leen nuyu ci turu jawriñ yi ngeen àndal muy sëriñ Xaasim Mbàkke moom sëriñ Dame Faty ak sëriñ Xalilullah moom sëriñ Dame Faty ak mboolem njaboot gi mu àndal yëpp sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu te di leen fay ab nuyoo nee na it di amaan mbégte ci mbégte yim daan am ndax nee na da koy wax ci ay kàddoom yu bari jëf ji nee na li ko ci dàqal mooy li sëriñ Touba gën a bëgg mooy sëriñ bi waxul doom waxul rakk waxul lenn ab taalu bi rek la bëgg sëriñ bi nag nee na sëriñ Bassirou Anta Niang su fekkee am na doom ji doon ab taalu bi ba di ko indi lu raw la taalu bi di indi nee na ak cant mënu ko weesu ndax na nee na nit ku nekk loolu rek ngay ñaan am doom mu tege ci yoon te nekk taalu bi sëriñ Tuubaa bu dëggu di la defal la may def nee na loolu lu ko gën a kawe daa amut kon nee na jëf ji li tax toujours jëf ji di rëy ci moom looloo tax muy rëy ci moom ndax mënoon naa doon ab taalubeem mënoon naa doon xaritam mënoon naa doon mbokkam waaye nag mu doon doomam ba noppi wëlbati ku mel melokaan wii mu mel nee na loolu la ko ci dàqal ci la bokk ndax loolu li muy wane mooy ci taalubi yëpp dafay wane ne ñëpp ay taalubi sëñ Tuubaa lañ dafay wane ne ñëpp taalubi borom daaru lañ te nee na sëriñ Aydara dafay xaritam di doomam di léppam ndax moom lii jëfi tey jii da leen a boolewut nee na da leen a boole ci lu yàgg toujours mu di ko wax ci jataayam ndax nit bu fekkee yaay waajuram nit bu fekkee yaa ko jàngal te koo jàngal dañ ne sëriñam nga te am na lu mu ko jàngal loolee mu ko jàngal mu wëlbatiku sukkaat jëlaat ay loxoom teg ko ci loxoom nee na kon loola lu ko kawe njort amut ba tax na moom ci wàllu bopp sax buy xemmeem wala muy bëgg dara ka muy njëkk a dabaatal sëriñ Aydara lay doon maanaam ca xelam di njëkk a daj ci loola lay doon ndax joxe na ci firnde rek ci bi mu nekkee fii yàlla dogal mu toog jataayu borom Daaru Mooti xemmeem gu mu am ci jëmmam tax na ña mu njëkk a liggéeyloo ci la bokk kon nag loolu war na ne firnde gu mu ko jàpp war na ne jàpp gu mu ko jàpp war na ne cër bu mu ko jox kon sëriñ bi nee na mi ngi koy ñaanal yàlla ak borom Daaru Mooti kaddu yam ko waxoon te muy sekkare seen diggante ñoom ñaar nee na kaddu yooyu rek lay ñaan borom daaru téyel ko mu lii muy def at mu jot mu man lu ko ëpp te mu ànd ak wér ànd ak kàttan ànd ak lépp te mu bokk ko ak njaboot gi yëpp ndax wóor na ko ni ne nii ko sëñ Aydara di defee mboolem njabootuk sëñ daam gépp ku ko ci amoon nii ko Aydara di defee noonu nga koy defee te bu ko defaalul woon ñëpp it ñoom it danañ wuti def ko ba ci ñii ci gën a nekk ay gone sëñ Xaasim ñoom ak Alaaji ak gone yëpp noonu lañ mel ndax cër biñ jox sëriñ daam bu fi nekkoon rek cër boobu lañ ko jox mënuñu koo jox bu ko weesu cër boobu it lañ jox njabootu borom daaru yëpp kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi ñaan yàlla ak sëriñ Touba jëf ji yàlla na ko borom daaru fayal lu kawe ci njortam nee na it bu demee na xelam dal ndax lam ko waxoon seen diggante ñoom ñaar nee na jàpp ca loola rek te téye ko te xam ne année bu jot da koy gën a man day gën a am kàttan gi day gën a am doole ji ngir mën koo def kon sëriñ bi nee na yàlla nangu addiyee ji te barkeel ko ndax bis bii nga xamante ne ci la def jëf ju mel nii nga xam ne jëf jii mu def day wax dëgg yàlla wane na ak xeer wane na ak xeerte ndax lii mu andi wane na ak xeerte goo xamante ne kam koy jox wóor na ko ne yéene na ko lam koy jox kam koy joxit bëgg na mu nekk ci kilifa ya nga xamante ne lu kilifa di am kilifa ko dana ko am ndax wax na ko fii ci ab jataayam ne ko man de sëriñ bi damaa bëggoon lépp lu la nit di andil ma man ko ba di la ko andil ndax lépp lu nit di am rek yaayoo nga ko lépp lu kilifa di am yaayoo nga ko te loola it wàcce ci tànkam moom lay def boobu ba léegi kon sëriñ bi sant na ko gërëm na ko su demee ngeen santal ko nee na mi ngi ñaan yàlla mu barkeel li ci des barkeel liggéey bi te sàmm ko taxawu ko ba yéene jim ko yéene nee na yàlla na ko borom daaru àggaleel ba lu mu yéene sëriñ bi rek at mu jot yàlla na man lu ko ëpp ci barke sëriñ Tuubaa nee na jërë ngeen jëf asalaamaaleykum. asalaamaaleykum sëñ mi ngi siyaare bu baax a baax di nuyoo di jéggulu bu baax tim ci kaddu yi matoon na sëkk bi sëñ Xaadim mi waxee sëñ dan wax war nu ci woon a dolli geneen kaddu ab yóbbante rek ci sëriñ bi bu jëm si ci yow
ginnaaw ay ñaanam ak muy ñaan suñu borom mu yàggal la fi lool ba naal yi nga xam ne si am nga ko suñu borom jàppale la ci ba nga àggale ko ba naalaat yeneen i naal sax waaw di wax ne mi ngi lay dénkaat bokki taalibe yi waaw ndax ñoom lépp ñooma waaw fee mu nekk di liggéey daal nee na mi ngi ñaan nga ñaanal leen kàttan goo xam ne jëpp yitte joo am rek buñ ko songee rek daan ko waaw li muy def lépp sa ngërëm rek la ci wët ak sa mbégte waaw moom boo ko ci ñaanalee moom ñi mu àndal lépp lu ñu song tamit danañ ko daan waaw kon nag mi ngi ñaan daal taalibe yi nga ñaanal leen bu baax ban am dooley poos waaw ndax ñoom néegunoo def dara ci borom daaru néegunoo def dara tim ci sa jëmm ji waaw sa ngërëm rek la ñuy wët waaw boo gisee sax boobu ba léegi muy kii boobu ba léegi day wër di xool rek fu xar baaxee rek moom mu gis rek jàpp ne war naa mën a am meneen mu kopp waaw loolu yëpp wër sa wër sa ngërëm ak sa mbégte rek waaw moom daal gudd gàtt daal mooy nga ñaanal ko bu baax a baax mu gën a gudd fan waaw loolu nag moom ñun sunu sas la ñun njaboot gi bëgg nañ nga ñaanal na ko bu baax a baax moom sëriñ bi mu yàgg fi lool moom sëriñ Aydara waaw ndax moom yàggam fi mooy suñu njëriñ ñun waaw maanaam li sëñ doon wax ñun jooyunu baay jooyunu yaay waaw moom mooy sunu yaay mooy sunu baay waaw bu fi baay dam nekkoon tim mënut a féete fu romb fii nu sëriñ Aydara féete fii rek la ñu mën a féete waaw kon dal taxawaay boobu moom matal na ko sëkk waaw mooy sunu waajur wu góor mooy sunu waajur wu jigéen waaw nga ñaanal na ko bu baax a baax suñu borom gën a yokk aw fanam waaw baax kon am naa ngeen tàll lépp lu borom daaru yi jox ak njabootam bu soobee yàlla ñaan nañu yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa kenn du ko jëpp sëriñ bi asalaamaaleykum ñoo ngi lay nuyu ci turu sëriñ Aydara ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne si ñoom la nàndal di la siyaare bu baax a baax di jottali kaddu yi nga xam ne si moom la ñu sëriñ bi yabal fii muy kaddu ay ñaan di ñaan suñu borom mu guddal saw fan lool di am mbégte lool tim nag ci bu waxtu wi jotee nee na ci ànd ak bokki taalibe yi di fàggu addiye ji muy indi fii
xàmmeewu ko addee joo xam loo xam ne si da ko doon defal sëriñ Daam ndax bët boobu rek la lay xoole ba tax na lépp lu mu jëmale fii rek da koy xeeb waaw ni ko sëriñ Xaadim mi waxee ak cofeelam ci yow moom maanaam kii man la waaw bala nga koy xam heure bi jot ba mu nekk ci xar yi di tànn mi war a jëm si fii nu nekk la koy tànnee mi ngi ñaan daal nga ñaanal ko ak bokki taalibe bi yi nga xam ne si ñoom lay àndal di liggéey ci sa toolu waajur bi fee mu nekk di liggéey seen ndigal rek ko fa bàyyi bu ngeen ne ko woon liggéey bi mat na foofu tey ñëwal fii tim mu jóge fa kon nag mi ngi ñaan daal ngeen ñaanal ko bokki taalibe bi yi nga xam ne si ñoom la àndal di liggéey la tàmbalee ca gën a nekk mag ba ci ki gën a nekk ndaw suñ borom ñoom ñëpp dëbb leen kattan maanaam ay xéwal ba lépp lu ngeen joxañ rek loolee ñu mu mën koo dagg mooy yéeneem moom daal ngeen dolli ko ñaanal bu baax a baax rek waaw ñu itam wax dëgg yàlla boo gisee demunu Mbàkke ci kër ci fenn di jooy dara ginnaaw yàlla sëñ Aydara tax moom moo nu féete fi nu Baye Dame war a féete moo tax dugg nu ci kër kenn ngir dara ngir jëmmam loolu tim Mbàkke dañ la koy seereel bu baax waaw ñun ci suñuy ñaanu bopp lot na loolu tim Mbàkke ñu ngi sàkk nga ñaanal nu ko bu baax a baax a baax waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbàkke jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki taalibe yi ak bokk yi ñu ngi leen di nuyu di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo njaboot yi di sëriñ Xaas ak sëriñ Xaalit sëriñ Xaadim sax da ngaa woyofal léegi tudd ne Xalil Xaalit ibnu Walid la tudd Sayfullahil Maslul kooku la ko way juróom ba tudde nga xam ne yàlla wax loolu ci xut si ne mooy sama jaay si ci kaw suuf Xaalit Sayfullahil Maslul loolu mooy tudd waaw kon nag Xalil daa xaw a woyof mooy Ibrahima waaye Xaalit ibnu Walid la tudd kon sëriñ bi ngeen fab suñ nuyoo ak bokki taalibe yi sëñ Xaadim ñoom ñi ngeen àndal ak bokki taalibe yi ngeen àndal yëpp tegal na ko ci loxol sunu doom sunub xarit sunub soppe di sëriñ Aliou Aydara Mbacke bu Cheikh Ahmadou Fati Mbacke di leen leeral rek ne sun xol sedd na démb tey door a ñëw ci moom loolu it jëfam adduna bépp gis na ko xam na ko ci nun kon muy ñaan ci dara gi Cheikh Ibra Fati mi muy liggéeyal ak Cheikh Ahmadou Fati mi way juram liggéey yi mu nuy liggéeyal yàlla sun borom yàlla na ko nangu fulal ko dencal ko fu yàq yëggul sunu borom noo ngi ñaan ci kàttanam yàlla na ko suñu borom may fanu gudd may ko ak wér may ko xéewal goo xam ne lu mu bëgg a liggéeyal borom Daaru Muxti dana ko liggéeyal ci coobareem noonu nu koy ñaanale lan koy ñaanale njaboot gi aju ci moom muy dare ko ci yéen ñii fi teew ak ñi ci bokk te teewuñu fi ak ñi nekk bitim réew ak képp koo xam ne sëñ Aydara mooy sa kilifa noo ngi lay ñaanal ñaan gi suñu borom mu accéléré ko ci yow may la fanu gudd may la ak wér may la xéewal goo ànd ak moom liggéeyal borom Daaru Muxti loolee noo ngi koy ñaanal di ko ñaanal njaboot gi yàlla ak borom daaru mi tax mu di ko def ak Cheikh Ahmadou Fati mën na ko noo ngi ñaan yàlla lii nu ñaan yàlla sunu borom nangu ko te dencal leen ko fu yàq yëgul ci daraja Cheikh Ibra Fati liggéey bi rëy na ci nun lool adduna bépp rafetlu nañ ko bu fekkonte ne rek ci nun rek la waaye adduna bépp rafetlu nañu ab taxawaayam démb ak tey kon nag noo ngi ñaan rek ci daraja borom Daaru Muxti yàlla na yàlla may ko kattan may ko njaboot gi góor ak jigéen mag ak ndaw yéen ñii nga xam ne yéen a dikk ngeen jotal na ko ak képp ku ci aju muy ku nekk sax bitim réew te aju ci kër gi ñëpp noo ngi leen sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf. ndax ba mu ko tàmbalee yàgg na kon bu fekkee ne day liggéeyal boroom daaru loolu moom lu dëggu ci moom la te ki muy liggéeyal it am na pay muy boroom daaru waaw
kon nag sant nañ ko bu baax gërëm nañu ko waxoon naa leen ko fii daaw dama ne la waajuram noo jàngeendoo waaye kiñ ko joxoon muy sëñ Matar Diop bi sëñ bi da ko ne day sama doom ma tudde ko sama mag muy Ahmadou Fati waaye sëñ Matar Diop bu mokkalee loo bëgg naa la ko defal sëñ Matar nee na ma mën naa di mbay mi ba mu àgg ma jox ko lépp sëñ daam ndax mu mokk ndax nee na ci te loolu ci moom rek la ko waxee woon sëñ daam rek la ko sëñ bi waxee woon waaw kon nag loolee rek moo law ba dikk ci ay dara lu mu ci def rek ci sëñ bi da koy gën a mën waaw ndax nun dañoo war a sant bu baax a baax a baax ndax borom daal daa taxaw fii ne murid yëpp de maa leen di añal yowmal xiyam ñëpp jaaxle mu ne du ma seen sëriñ nag waaye maay seen jëwriñ te jëwriñ nag la ñuy jox añ bi ne ko séddale ko kon nun ñu féeteeg jëwriñ ji booy ba suñu xel daal te xam ne duñ ñàkk dana nu añ yowmal xiyam lii nañ sax rek. amiin incha allah am na ko bokk ak waa kër sëñ bi rek. incha allah waaw incha allah. yàlla dana ko dimbale. amiin ko jàpp amiin ak sëñ Xalit. waaw. mën a yóbbu leen sëñ Cheikh. waaw fa jóge yóbbu Maam Thierno Dame. waaw waaw incha allah jërëjëf. jërëjëf Mbacke. waaw ñu ko sant bu baax a baax. waaw. ko ñaanal yàlla mi fan gudd ak wér. la ñu waxoon daaw rek la ñuy waxaat. waaw mooy sama càmmiñ. mooy sama lépp. mooy bàyyi gone itam nag. waa kër nii mooy seen bàyyi ndax moo seen bàyyi bokk bàyyi. te taxaw rafet la taxaw la taxaw. loolu xewle moo ciy jiitu. moo fi mujj. waaw kon ñu ngi koy ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mi ñu bokk ak borom Daaru Muxti yàlla may ko fan gudd. ak wér. waaw mooy rakab yi mu àndal. ak taalibe bi yëpp daal. waaw sant nañ ko bu baax a baax. waaw jaaxlewul dara jëwuñu dara nag ñu sant yàlla bu baax. waaw jërëjëf. jërëjëf teewaat na ngeen déwén. amiin amiin barke Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti. ñu moom am nañu loo xam ne moom sama teew. yàlla dimbale woon nanu nu teewe ko nim nu maye woon nu fekkee ko daaw noonu la nu mayewaat nu fekkee ko ren ànd ak jàmm ju yaatu it kon nañ wax ñun ñëpp rek alhamdulilahi rabbil alamin waaw ndax du suñ borom ci coobaram rek lanu fi bàyyee te ñun fi gunge ji bari nañ lool te it wax dëgg yàlla dara mettiwuñu te yàllaa ngi ñuy jox xéewal loolu rek doy na ci sant ko moom it na ma leen ko waxee woon daaw rek daanaka ñu waxoon daaw rek daanaka ci leen moom la ñuy waxaat nit moom def li ko war wàññiwul dara ndax am na ñu fi nekk te defuñu li leen war loolu moo tax nit moom su dee def li ko war rek alhamdulilah lañ ciy teg ngeen demee ngeen santal ma ko bu baax xam naa gise bi matalewut waaye xel mi moom ak xol bi toujours maa ngi koy laajte ak di ko bàyyi xel ndax bu ko neexoon itam mën na ko bañ a def yàlla dogal na nag ay at a ngi nii mu di ko def wax dëgg yàlla ay at a ngi nii mu di ko def te jamono ji neexut fi mu ne kenn ku nekk boo natee sa bopp rek da nga xam ne bari na lu la war wala loo bëgg loo xam ne mënoo ko moom nag suñ borom moom mën na lépp te tëlewul dara den deme ne ko sëñ bi neen noo ngi ñaan bu déwee ne nu mën lu ko ëpp ndax yàlla mu mën na ko yàlla na nu ko yàlla defal ñun ñëpp liñ jublu itam muy bis bi bu ñëwee yàlla defaral nu ko ba nga xam ne danañ ko doxe ni nga xam ne noonu la nu ko sunu borom defalee te mu gën ci noonu ndax wax dëgg yàlla ku seet jamono ji ni mu mettee moom bu nit nekkee ci yoon bi nga xam ne ci la war a nekk te li ko war bari lam la war a defal bu la ko defaluti doo ca am dara looy xalaat ndax da ngay xam ne mi ngi dem ci ñoo xam ne ñoo la ci gën a loru te kër sëñ daam yaatu na lool te ni mu ciy doxee népp maa ngi koy dégg te damay wax ne ak njaboot moom bu la ko yàlla joxee te jubal leen dalay noppal ndax kenn néeguma fii ñëwal doomi sëñ daam ji ma nga fee wala waa kër sëñ daam ñi kenn nga fee di doxe nu mu wër sa doxe te bu loolu doon amit duma ci man dara comme yàlla na toowun nag nun loolu
te wóor na ma ni ñoom ñoo ma gën a nekk gone waaye wóor na ma ni ñoo ma gën ay nit ñu baax lañ ñu jàpp seen njàmbur lañ te kenn ku ne mi ngi ci li mu war a nekk kon nag su ngeen demee nee leen ko sëñ bi ne na yàlla nañ ko teewe déwén te sunu borom dolli xéwal gi bu baax a baax a baax yokk wërsëg bi ba yéene yëpp mën a àgg jox na loo xam ne lu bari lay doon loo xam ne danañ ci mën a àggale mébét yi nga xam ne moom la fi sëñ bi bàyyi yooyu biir yi ak yooyu bitti yooyu saayir yi ak yooyu baatin yi yéen ñi nga xam ne yéen ci ànd itam di dem ak ñëw yàlla na sunu borom defal leen kenn ku nekk liy bëgg-bëggam te ne ci biir xolam yàlla na ko yàlla defal te mu gën ci moom ci barke borom Daaru Muxti baax na jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ci xel yi gis naa la gis de ngeen nuyul ma ko te santal ma ko cant boo xam ne cant xol lay doon ndax maanaam bokk yi mu àndaaleeg yéen bu ngeen ñëwoon yéen doyoon na bu ci kenn ñëwoon it doy na waaye ànd gi ngeen ànd ak ñoom loolu dafa am lu muy tekki ay wane ne li muy def si fii def na ko ca kër googa ba noppi door koo def waaw loolu lay tekki te loolu it nangul nañ ko bu baax a baax di ko ñaanal yàlla sunu borom Pastef bi mu ci am ak yéene yi mu am yàlla gën koo may kattan ba mu gën koo mën a taxawee bu baax a baax sunu xol sedd na bu baax ci defin yi ndax defe naa ne daaw la wala am na ci boobu wax ma ne am na benn borom xam-xam day wax ne nit wala defalee loo xam ne wala mu def loo xam ne mënoon na koo bañ a def te bu ko defutoon doo ko ne lu tax defoo ko bu ko defee nee na loolu mooy màndargam baax loolu nag mooy li am ci mbir mi te di seede ne naw nañu ab taxawaayam ci biir bokk gi ci liggéey borom daaru bi ak ku fi nekkal borom daaru nag ku ne na muy taxawee ci wetam ak njaboot gi nga xam ne daf jàpp naa ne moom ñi ci ëpp dool ñëpp seq na ak ñoom lu rafet waaw ndax bokk moom yàlla koy def waaye jëflante nag day am lu koy sabab waaw ci jikko yi waaw bil muamalat arafu rijal ci jëflante la ñuy xamee nit ñi xam nit nu mu tudd ak nu mu sant kuy ndeyam ak kuy bàyyam ak fu mu dëkk taxul a xam nit jëflante la waaw yëg nañu nag jëflante gi nga xam ne moom lay jëf ci biir bokk gi te ñu bari mën koo seede nag te ñi nga xam ne ay bokkam lañu di sunuy bokk noonu ñëpp kon li ca des rek moom mooy li tax mu di ko def ak ki tax mu di ko def yàlla nañ ko téye jàppal ko ci na nga xam ne na la ko bëggee waaw yéen ñi nga xam ne yéen a koy ànd ak moom it ndax liggéey bu nekk am na ñu cay taxaw itam sunu borom boole leen ci boole na ko te ñu fekk ko déwén yu bëree bëri di leen seedeel ne daal sëriñ bi ne leen ko suñu xol sedd na bu baax a baax dalu xel it am na ci ndax biir bokk ci lu mel noonu bu amee day gën a dalal xel waaw nag loolu moom moo bàyyi nañ ko seen loxo ngeen ko sant rek teg ko ci sunu cant rek moom loolu moom ànd nañ suñu xol sedd na bu baax a baax yàlla may ko kattan ak wér may ko njaboot gi ñu fekk ko déwén yu bëree bëree bëri jërëjëf tubaarkalla amiin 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 ñaanal télé bi bu baax a baax rek waaw wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko lool lool jërëjëf amiin إلى آخرة حسنة آمين خير وبشر نصركم الله ولا غالب لكم سر الأحد وطبنا وقلنا وكنا صلى على النبي حاجة كل مسلم أنا ربك رب العزة وما يصفون والحمد لله رب العالمين